Come on. Yes, ci xol rek mu boy motard rapide ba ci car train départ avion yi naaw nabar Touba ngi ñuy xaar borom Touba woote lu waay doon def na ni ko fa ñukku maami Serigne Abdou Karim benn boo ko defal mu fay la fukk ñuy xaar. Asalaamaaleykum yéen waa SCTV Gounass ñëwaat nañu fii ci émission bi nga xam ni bu tudd Jama Bella ñu ngi am fii benn invité bu mag moom nag moo nuyu waa SCTV ba pare wax turam ak santam ak fu mu dëkk par waaw jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba waaw ñun ñu ngi tudd Mbaxane waaw dëkk Ndiarème nekk ci wetu Touba bu ngeen xam ne Ndiarème bu ko waxee rek daanaka wax nañ Touba Ndiarème ak Touba seen diggante daanaka sori lu ñuy wax 36 kilomètres wala lu ko jege daanaka loolu mu sori Ndiarème mooy Touba kenn ku ne xam na ne kenn gi ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu def na Touba def na Ndiarème maanaam at yu bëri maanaam nag nekk fukki at ak ñett te loolu def ko Touba kon bu baax na leen bëgg bu baax na ci émission bi. léegi ku képp nga xam ne ku seetaan SCTV bi su gisee comportement bi day xam ni kii taalibe Serigne bi ndax est-ce que mën nga ñu àggal si histoire Serigne bi loo ci xam tuuti rek nga àggal si. waaw bu tedd gi de daanaka moom waxtaan ci moom day nekk loo xam ne xaw a jafe waaye tamit lu jëfewul ndax maanaam mbir yi dañoo yaatu boo xam ne da nga ciy wax leen rek loo xam ne ndax tey mën nañu wax dañuy wax ci situation di màggal Touba nga xam ne tey mën nañ ci nekk ci mois d'octobre kon bu tedd gi moom daf cee waxoon wax ju rëy ndax maanaam màggal gi ku ne xam ne bu tedd gi ba mu lem ciy màggal mooy ba muy dem ci géej gi maanaam loolu lay màggal maanaam natt bi ko suñu borom teg moom loolu lay màggal màggalu ndënt mi nga xam ne moom la ñëw kon loolu mooy li nga xam ne moo ci gën a rëy te bu tedd gi bi mu ko waxee daf ne képp koo xam ne rek sama mbég sa mbég la gis lii teewatee nag sant yàlla nag weesu jàngal faat ak ñu sëriñ jàngal xel xasida waaw di kuréel di ay mën a di berte sant ko teel baax na ñii ñëpp teel gi moo newoon baax na ci léegi yow mën nga ñu fàttali ban année nga commencé dem ci màggal bi wala yow foog nga judd foog nga mag foog nga xam sëriñ bi. waaw ñun moom ku tedd gi moo ñu defal loo xam ne daanaka mënuñoo wax ne at bi lañ commencé ba màggal ndax dañoo judd tey dem suñuy waajur ba ci ku tedd gi si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ndax njaaram lañ dëgg su ne njaaram rek daanaka mat na kon dañoo judd rek dem Touba ndax njaaram suñu Moustapha Bassirou lañ xamoon suñu Moustapha tey mi nga xam ne moo xam Touba kon ñun daanaka mënuñoo wax ne rek at mi lañ commencé màggal at mi ñu judd daal lañ commencé màggal ba léegi ñu ngi koy def ñu ngi ñaan yàlla di ko def keroog ñu faatu ci bisaay suñu njaboot waaw loolu daal mooy wax. léegi yow soo demee da ngay nekk ci gan yi wala da ngay bokk ci comité de organisation bi pour dalal gan yi wala yow da ngay toog rek toog du gan war a toog. waaw ñun nag moom ay taalibe lañ te ay taalibe lañ sàkkoo doon te moom la ñuy ñaan yàlla suñu borom def na ko taalibe ku tedd gi lañ wax dëgg yàlla suñu demee ci liggéey bi la ñuy nekk ndax ku tedd gi dañoo booleeg si Ahmadou Kara Mbacké Noreyni mu nekk suñu wasila si Ahmadou Kara Mbacké Noreyni daf ñuy xamal saa su ne rek bu ñëwee ñun dañ nekk ci liggéey bi moom ci la ñuy nekk ba keroog liggéey bi rek maanaam keroog màggal bi di weesu ñu nekkaat ci suñu bopp waaye gan moom wax dëgg yàlla duñ ko doon dañuy nekk dong rek ba keroog liggéey bi di weesu wax dëgg yàlla. ñu ci Baye Fall rek. waaw Baye Fall sëriñ bi wax dëgg yàlla. waaw léegi màggal bii ñëw ban mois la. waaw ci mois d'octobre bi la nag. ci mois d'octobre début octobre bi la. 18 safar nag moom suñ ko waxee ci weeru wolof la mooy fukki fan ak juróom-ñett ci weeru wolof. waaw maanaam ci mois d'octobre octobre bi lay doon début octobre bi lay doon xam naa nag moom date bi moom des naa koo jàpp waaye maa ngi doon faral di dégg le premier waaye daal nekkul lu ma wóor waaye xam naa daal ci mois d'octobre. mais yow gëm nga day am wala. waaw màggal gi moom ku tedd gi confirmé na ko. muy Serigne Mountakha Mbacké di xalifa Serigne Touba Cheikhoul Khadim moom confirmé na ko ndax wax na ne ñun dégg nañ ci comité d'organisation bi ñu woote màggal gi
maanaam ni nga ko wootee mooy kenn ku ne dégg nga ni ko sëñ ba waxee muy dañoo toll ci jamono joo xam ne jamono yi tawat lañ nekk kon képp koo xam ne yaa ngi ñëw rek nga suuraale ne ci jamono jooju lañ nekk lu mel ni ñoom yenn yi nga xam ne dañ koy wax ak masque yi ak maanaam yenn yi bëri yi nga xam ne mën na laa empêcher nga jot ci yenn tawat yi nga moytu ko waaw loolu tamit taw feex la wax dëgg yàlla waaye màggal gi moom maanaam ala kulli haalin moom tey am ala kulli haal ndax ku tedd gi moo ko waxoon te digal ku tedd gi moom daanaka jëfe rek la sant. yow yaa ngi waajal dem ci ban zone nga bëgg a dem wala yaa ngi waajal. waaw man moom maa ngi waaj wax dëgg yàlla xam naa ne man moom damay teel a dem wax dëgg yàlla damay teel a dem ngir gën a yàgg ci liggéey bi. waaw man damaa bëgg a teel a dem wax dëgg yàlla donc moom day teel a présenté wu bu ko defee gan ñi moom bu ñu ñëwee waaw ñun ñooy nekk gan ñi waaye ñun moom ci ndongo yi lañ ñëw wax dëgg yàlla dañuy teel a dem déglu sëriñ bi rek lu ci digle def ndax xam murid moom ku ne xam na ne maanaam liggéey yëpp lenn la rek maanaam jëfe ndigal bàyyi ko sëriñ bi mooy wax nga def sëriñ bi waxul nga noppi waaw ñu wax seetaan SBT bi nag émission bi nga xam ne jamono la loolu di nga xam ne abonné bi ak partage bi. waaw wax dëgg yàlla lii lu rafet la lii lu rafet la parce que lii dafa yaatu tey dañuy wax ci màggal bi ndax bu nekk di ci am moom la ñuy sax maanaam bu ëllëgee tamit dañuy wax ci leneen luy actualité maanaam yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan suñu chaîne bi di chaîne bu xéwale chaîne boo xam ne tamit chaîne bu am sens la ay vidéo yu am solo yu ñu ciy génne kon war ngeen di ko gën a yaatal di ko gën a jàllale nit ñëpp di ko déglu wax dëgg yàlla ndax yu am solo ñoo ciy nekk di ci siyaar ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di ñaan sama borom defal leen tawfeex may leen ba ngeen weesu fii wax dëgg yàlla ndax lii tamit lu am solo la waaw ñu ngi leen di siyaar bu baax nag lii moom dëgg nañ ci bu baax waaw ñu ngi leen di siyaar wér waaw dama bëgg nga àggale ko tuuti ci pulaar comme ñu koy seetaan ñu bëri ay Pël lañu ñoom tamit ñu mun a xam lan mooy Sëriñ Tuuba lan moo nekkoon taxawaalam ak taalibeeyam ñu taxaw ci kii bi léegi Fall kala hol indema yettore ma e pulaar hay so tawi kadi pulaar ma way kono wolofam woni ɓe pamat kamɓe sa fuɗɗima a desiyade tan kamɓe ɓe pamat joni Fall kalnaɓe indema e pulaar kalnaɓe yettore ma kala wuuro ma e hol hakkude wuuro ma e Touba holno foti kiloji hakkude wuro men e Touba ko kilométre uji capantati e jeegom capantati e jeegom ay so pularam laaɓi ma waɗi débrouillé par ce que onon on jarani kam ɗum franchement min indem ko mbahan yettuɓe ko jum komi halpular mais pularam laaɓani quoi mais Cheikh Ahmadou Bamba ko neɗɗo mawɗo minen komin almoɓe komin jibina koye lawol ngol jibina ko jaarem kala nanda jaarem tan ando jaarem ko wuuro Cheikh Ahmadou Bamba haali ɗum waɗi men wawa haalde affaire o par ce que affaire o fof koye men woni minen baba men e wima men fof koye Cheikh Ahmadou Bamba woni mais onon mi salmini on franchement weltima a yahaji joni jaɓɓoyade hoɓɓe ɓe walla an a accana hoɓɓe poya yaade jaaha non min komi almudo kam yahat law heɗoto sidi ceerno joni kala ko ceerno wi tan min wattude enen komi almudo joni après kotoje hono maji joni après arrêt min defanoma tewuji min tottuma boisson ji e waɗanma bernde e kafe wallahi ɗum fof inchallah ɗum fof nana hen inchallah joni est ce que sa yeehi a waɗat toon partagé vidéo ji SDTV Gounass e nder bir Touba ndax wonɓe toon fof mbawa wadden abonné mbawa andude ko watte hen ko saabu min jogui toon kadi yimɓe ɓe ganduɗa ko toon goni ko nande e jil ko wonde kadi ko tali lesi motori yettonde sene Cheikh Fall on kadi nan toon koye talɓe seni mon bel sa yeehi a wawa waɗande min ton comme publicité scène SDTV Gounass pour mo gana yatuɗa pour yajidal inchallah somi yi inchallah so Allah waɗi ha yoɓɓe min partage ɗum e yimɓe e famem fof par ce que chaine mono omo dañi importance windade hen ɗi vidéo ji important ɗi yimon onon haalaji important ɗum tan woni aduna haalat actualité saɗa haala ɗum a waɗat ɗum a haala ɗum haala moƴƴo ɗum tan woni hen inchallah rabbi somi yeehi mami haalane chaine mbiɗa mon ñagana chaine o won chaine mawɗo wonande
directeur uji onon professeur uji dañi yimɓe onon yoɓo yimɓe inchallah e caméra mon o caméra amen o Mansour o inchallah Mansour Diallo mbiɗo salmino franchement mbiɗo weltimi e pular o kam oto Jaale ko pular Baye Fall pular Baye Fall oto Jaale komi waɗi débrouillé tan saabu an ka sehlam franchement et en plus ko wiɗa kam o mbiɗo welti hen ɗum waɗi presse uji mi ɗiɗo mais an ka sehlam en plus ko kalɗa ko presse kam ko merci beaucoup bandiraɓe on jarama no fewi ko yewtere meɗen jamma beela yillinoɗo e leegal ene wiye 5e nder Nouakchott e omo ganduɗa kañum woni Mbahan Fall ko talibe Cheikh Amadou Bamba sikkala ko heblanade maggal garowo ko le 1er octobre de ko le 1er octobre waɗata inchallahu taala hakkillaji foof ko toon kucciri on jettama fewi ko yewtere moɗon jamma beela yillinoɗo hande ha saaji goɗɗi kadi so ɓeni foɗima min gartu e moɗon e numéro goɗɗo assalamu aleykum wa rahmatullahi taala ila Touba am ngërëmal Saliwo ila Touba charel mam Cheikh Rafal ila Touba Baye Fall yi Sam Fall